Sonko namm nañ la defe naa ni way boobu kat fan yi tàmbali nañu ko dégg fi ñu koy dégg nag moom moo gën a jaaxal ñu bëree bëri muy ci stade yi nga xamante ne ci la ñuy footballee nawetaan loolu léegi ci la ñu bëgg a ñëw ma ci ànd ak Serigne Bara. waaw Seydina Mohamed noo def ñu ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokk internet yi fan yi kat dañoo gis méthode boo wala bokk phénomène boo xamante ni bu bees la Ousmane Sonko namm nañ la moom mooy li nga xamante ni moom la ndaw ñi jël man nag li mu si gën a jaaxal mooy fa nga xamante ni fa lañ koy woyee bu njëkkaan daan gis nawetaan ba daan am tey xale yi wala boog équipe yi football kenn ku nekk dafay indi say supporter bu ko defee ñaari supporter daanaka li ñuy gën a xeexee moom mooy maanaam ku gën a mën a xumbal wala boog ku gën a mën a supporter ak sa équipe waaye léegi si dañ dem ba léegi gisatuñ loolu li ñuy gis mooy stade bi kat match bu amee supporter yi kenn ku nekk bu wala boog équipe yi kenn ku nekk bu indee supporter am xale yi léegi wayetuñu équipe yi wayetuñu wayi équipe yi waaye léegi Sonko la ñuy way mu mel ne ni Sonko moo nekk si terrain bi di football. aywa mu nekk lu am solo nga xam ne def ci taxaw seetlu yi tamit lu jot la. ki nga xamante ne mooy Sonko xam nga nag da nekk mbir moo xam ne bu ñu noon soble tey ni mu siiwee. tey noonu la siiwee moom Ousmane Sonko. te nag kuy jaay mbir nga bañ mu lamb. nga bëgg mu jar léeg-léeg foofu nga dugal ko ci. bokk na ci mbir moo xam ne daanaka garan place yeeg penc yeeg ñëpp ci la ñuy waxtaanee. pour mu am solo. tey nag mu dikkaat avant ngay jàll laataa kon maanaam su ma la déggee dafa mel ni léegi kon Sonko moom mooy xorom ci cin. comme xorom ci cin ni mu mel ndax nag loolu jamono la. nit ku nekk day am moment yoo xam ne kii mooy dina nekk au top. xëy na nag moom bi mu dee ba téye affaire ci loxoom. dafa nekk koo xam ne si daawuñ ko gisee ci ñeneen ci wuy politique ci jamono jooju. léeg-léeg mën nga toog benn jamono boo xam ne kenn rek la nit ñi di déglu wala moom moo am benn buzz bi moo am tur bi. mën na nekk ci wóykat mën na nekk ci mbër mën na nekk ci nangam ndax am na jamono ñoom yaa ngi fi doon dégg Balla Gaye wala yaa ngi fi doon dégg Modou Lo wala yaa ngi fi doon keneen ak keneen. mais jamono ji mbër mu taxaw daanaka doo saf xorom. wóykat bu taxaw daanaka doo saf xorom. te ñoom ñëpp a ngi fi kat. waaye nag tey kii li saf xorom tam yittal askan bi te askan bi toog nañ lu yàgg mbirum politicien képp koy politique safuñ la. tey nag boo demee ba léeg-léeg mbirum politicien kenn doon ci star yi nekk soble ci mbir yi. loolu lu doy waar loo xam ne mën nañu wax ne mbirum yàlla la comme ni ko yàlla defee liñ ko waaw comme ni nga ko waxee léegi nag mu wàcc ba ci nawetaan yi. xëy na foofu la mujjee te yaakaar naa ne sax du foofu lay yem. waaw du foofu lay yem ndax tàmbali war nañ ko depuis ndax am na ñoo xam ne da ngay gis ne jaaykatu yenn daal plastique. wala ñeneen ñuy jaay affaire lekk yooyu noonu nga gis ñuy def ci photo Sonko pour mu jar. waaw barki dem maa ngi gis benn image boo xamante ni benn jeune ndox lay jaay. su ma juumul ndox lay jaay mais dafa jël photo Sonko bu mag takk ga mooy ça veut dire que après day wan maanaam dafa nekk xeetu marketing boo xamante ni day attirer attention nit ñi pour ñu jënd. mais ngoog marketing la boo xam ne ci loo ko def rek. daanaka dina ñëw même bu ko nit jëndul dina ci wax. soo ko kiyee ndax nag mu ngi mel ne politique rek. li ngay jaay bu ci nit ñi di wax da ngay gis ne dana mën a dina gaaw a jar ci wàllu marketing. tey nag bu Sonko moom foo ko teg ne bu baa ngi nii. kenn dina ko tagg kenn dina xalab. coow li dina ñëw coow li googu mooy ñëw moo dina indi sa client dina yokk sa marketing dina la yokk buzz. ci internet yi ci fépp fu Sonko nekk. wala kàddoom wala nangam lu mel noonu dina ci am kon loolu benn jàngat la. nga xam ne benn phénomène la boo xam ne dafa ñëw ci jamono. bu mu ñëwee ci jamono lépp loo xam ne nit ñaa ngi ciy yëngu foofu ñu tudd ko ci boole ko ci bu ñu ko ci boolee yëngu-yëngu am pour ñii wax fii mais tey doole jooju dina kii beneen phénomène bi nag beneen jàngat bi ci beneen côté bi nga gis ne pourquoi pas kii yeeg yu nawetaan bi ak yu kii yeeg yu mel noonu nga gis ne dañuy jox dëgg ne nekkatul ne politiciens yi ñooy jox nit ñi mot d'ordre ne leen tey la tey lii la ñu war a def plan d'action bi tey fii la suba tëgg bool la barki démb woote nañ tëgg bool waaye askan wi wuyuñ woote nañ leneen ak leneen askan wi wuyuñ maanaam askan wi bu ñuy jógal seen bopp ñoom ñoo koy day nekk loo xam ne comme genre virus la boo xam ne day dugg seen yaram bi ñëw ci benn côté ngoog buy génn ci yow du tey am na jamono ju yàgg ci côté yàggul lool sax ci début vacances yi boobu ci plage yi la woon Sonko gis nga foofu la gars yi di jëy mais loolu fu mu toll nii mujj gi gars yi dugg na ci plage yi fàtte nañ loolu ndax léegi nag jamono ji loolu yëpp virus buy dox la tey nag virus yi ñëw na ci nawetaan yi ñëw na espace te nawetaan nag dafa côté boobu noonu dañ ko yàgg gisee yàgg xamee ci lu mel noonu maanaam ay concurrence ay débat ay coow ay nangam loo xam ne soo ko waxee dana am buzz nit ñi de supporter danañ jóg ndax supporter loolu lay bëgg lépp loo xam ne dina ko yëngal faw indi nga wéy boobu nga indi ko nga teg ko waaw mais man li sama problème foofu mooy maanaam dañ daan gis bu njëkkaan nawetaan yi tey dañ daan dem ba xeexoo di am seen biir maanaam ñaari camp bi fare fële ak camp bi fare fële dañ daan dem ba xeexoo day am seen biir léeg-léeg mais tey buñ demee tey ba maanaam waxuma dañoo booloo ci biir stade bi waaye
li ñu gën a jege moom mooy booloo wala li ñu gis si image yi li mu gën a nuru moom mooy ñaari kàng yu booloo di yuuxu benn tur tey tamit est-ce que tamit loolu jarul ñu taxaw seetlu maanaam Sonko ak maanaam boole gi nga xamante ni boole naka yoo xamante ni ñu bëree bëri dañ jàpp ne moom du war a mën a nekk ci biir stade. maanaam yëf yi mooy réalité sénégalais moom la stade yi di wane réalité sénégalais maanaam tey ñoo bokk benn kër politique mën naa ñëw ñu xuloo ñu nangam waaye xuloo gi yegguñu fii su doon yeneen dëkk la tey ñaari nit bu ñu xuloo ci wàllu politique reyante ngay dégg tey xuloo gi boo gisee tey ñu yuuxu bu subaa ñu ne nangam léeg-léeg maanaam sabotage ak tooñante loolu dafa bokk ci suñu deret ñu ngi mel ne Njaay ak Jóob ñu ngi mel genre kali yeeg yooyu noonu loolu yàlla moo ñu ko may loolu dañ koy sant yàlla tey mën nañ nekk ay adversaire tey bu njëkk ñu ñëwoon daan lii tey nag mbiru Sonko xew ñun ñu ànd foofu noonu mi ngi mel ne tey ci football bi jamonoy coupe d'Afrique bi wala coupe du monde benn couple boo xam ne dañoo toogal lu yàgg duñ tuddante Sénégal dugal bi ñu tëb lëngante foofu la jubóo ga am nga ba ñuy tëb di lëngante boobu duñ ko yëg maanaam virus la ñi tey bu ñuy tëb di yëngu naan Sonko duñu ko yëg ñu parfait ñu parfale boobu foo par doo ko xam maanaam tey sport bi ci nekk maanaam ambiance bi ci nekk li nga xamante ne loolu la ñëpp di dund mooy kaf bi ree bi tooñante bi loolu ci boppam moom lañ soxla te loolu mooy ñëw ci te buy ñëw ci yow du looy préparé da nga ñëw rek yow nga yëg dara nga topp ci kanam nga yëgaat dara loolu ci boppam moom mooy dem ba ñëw virus la daal soo ci gàttal soo ko bëggee dégg mi ngoog daanaka ci mbirum Sonko ba tey rek ñu tëjee ci point bi la barki démb maa ngi koy gis ci vidéo yi mooy terrain bi nga xamante ni yóbbu nañ ko foofu Touba peut-être jot nga si vidéo bi dégg nañ Mansour Faye daal nee na moom booy yi dañ koo jaaxal booy yi jaaxal nañ ko ci topp ci ginnaaw terrain bi xëy na peut-être di wax naan Sonko waaw mooy li ñu doon wax rek xam nga jëfu Macky Sall kenn du ci débat mën nga wax ne liggéey na nangam waaye tamit mbëggeelu nit ñi ci Sonko yi tamit loolu tamit kenn du ci débat loolu yàlla mooy tëralee nu ko neex yàlla mooy tëralee lu ko neex tey ak loo mën a def tey lu Macky Sall mën a jëf ki bëgg Sonko kooku da koy gëmm ci ay bëtam loo koy indil na doon biisu na doon lu mën a doon Sonko moo ko gënal loolu ay hôpital moo gënal ay stade moo koy gënal ay nangam maanaam loolu la ñu wax maanaam lépp loo xam ne rek loolu nag ci nit la ci bëgg-bëgg nit la ci fonk nit ak ni ngay demee ci nit ki loolu la loo xam ne nit ki sax du ko tey loo mën a indil nit ki ak loo ko mën a kii dañ naan suñ suuree ci troisième mandat moom suur nañ sa lépp suñ suuree ci sa li nga jàpp Sonko suur nañ sa lépp loolu moom doxalin la koo xam ne ñoom lu bees la ci wàllu politique waaye mi ngoog en tout cas lu mën di xew daal Sonko moom réussite lu bëree bëri loo xamante ni ñu bëree bëri jaar nañ fi réussite luñ ko muy dem ba àgg ci yenn niveau yi maanaam yenn bërëb yi ñu fay tudd sa tur defe naa ni bëriwul ñu koy gis ci homme politique ci réew mi en tout cas mi ngi noonu sëñ Bara di la jaajëfal di sant mbokki internet yi nga xam ne doon topp ba ci kanam jërëjëf